99 fois. Yàlla naka mu. Ça va très très bien, alhamdulillah. Macha allah. Ça va. Mun naa la poser benn question. waaw. lu tax ngay nax sénégalais yi. loolu du question. loolu du question. non. xam nga ne lii nekk sa kaw table bi lii yëpp ça c'est des mensonges. xaaral balaa ñuy jàll ci leneen neen yem ci li nga wax parce que yow xàmmewuloo question ak ku ñeme yàlla ku xamut ba pare tuddee ko question soo waxee ne lu tax ngay nax sénégalais yi ça veut dire que xam nga ne kii day naxe te am nga preuve nga day naxe. da ngay naxe. léegi taxawal ndànk-ndànk rek indil preuve nga damay naxe. da ngay naxe lii yëpp c'est de la merde. non ndaw si maa lay yéegal. fii amu fi ndaw si fii yaa koy dee góor yàlla su fekkee yow ndaw si nga yow peut-être yow ndaw si nga. non mais man góor yàlla laa. non waa ndànk rek. non ñun noonu lañ mel peut-être que suñu dangar bi fort pour yow rek. waa ji da nga ñëw ci waxkat. te maa lay yéegal danga may déglu ma déglu la. man yow laay déglu dama la poser question ngay daw question bi kay. non man ma daw question man maa la yéegal nga ne ma daw question su ma lay. on ne répond pas une question par une autre question. parce que li nga wax du question jànguloo amuloo xam-xam. xamoo question amul kenn si yéen ku am xam-xam koo xam ne mun ngeen jaay lii nii mu marché. ça ne marche pas. waa ndànk rek xaaral rek xam nga lan mooy question. mooy lii lan. yow da ngay yàq suñu jeunesse yow Gambien nga wala Sénégalais nga wax nga ma léegi yow. non yaa ngi dem ci ay question dama bëgg li nga njëkk a wax ñu régler ko bam ne. non parce que man j'ai trop de choses quoi je sais pas lu tax ngay def lii. non da ngay def ndànk rek da ngay def ndànk ci waxkat nga ñëw. yi daan jàll bii bokkut ci da nga koy tempo. oh sa waay yow. moo waxee non xaaral taxawal da ngay wax ma wax suñ paree ñu xam ku xam ak ku xamut. parce que lépp loo jaay rek fii la ëppee léegi. soo bëggoon a laaj question da ngay ñëw nga ne lii lan la loolu mooy question mais yow da nga ñëw nga ne lu tax ngay nax sénégalais loolu ñeme yàlla la ak ñàkk a xam du question. man pour man da ngay nax sénégalais su fekkee ne yow da nga wax ne kii dafay nax sénégalais. da ngay nax sénégalais waaw defal ndànk maa ngi nii taxaw indil preuve ne kii day naxe. ma ne la lii marché wul lii yéefar a koy def sax. lii ku gëmul yàlla moo koy def ay safara ak ay n'importe quoi yooyu. mais ñun yàlla lañ xam alquran loolu rek lañ bëgg Sénégal bëgguñu leneen. non xaaral. yàlla ak alquran bëgguñu leneen non nee nga ma déglu la yow tamit da nga ma war a déglu. wax nga dëgg kay maa ngi déglu. voilà yàlla ak alquran man yow avant dama yaakaaroon ne ni que comédien nga loolu mooy benn da nga doon jaay gars yi prek affaire yooyu noonu xam nga ma ne ah kii de mooy Serigne Boy Town yi peut-être xam nga mais ba ma la gisee ngay màcc ay banaana di jàngal gars yi nit ñi ma ne kii góor la wala jigéen la parce que gu jigéen moo war a jàngal gars yi ni ñuy màccee ay banaana wala ni ñuy màccee ay kii góor waru ko def mais yow nga koy def non seulement da ngay yàq suñuy jeunesse da ngay jàngal suñu xale yu jigéen yi ni ñuy màcc koy dañ la koy wax directement et après ngay ne sa vidéo non dinaa leen jàngal WhatsApp donc da nga leen di woo WhatsApp tamit di leen jàngal lool man soo ñëwee sax di jaay say parek loolu garaawul mais waroo jàngal suñu sœurs yi naka la ñuy màccee ay koy nañ waxante dëgg te sa lii nii man gëmuma ko su la neexee ñu jënd ko léegi essayé ko léegi ñu envoyé la wave bi léegi ñu essayé ko léegi nga génn ci média bi may ko benn sénégalais boo taseel lii marché wul ku ko jënd da ngay perte sa temps koo xam ne da ngay jàngal nit ñi ay màcc koy kooku ma lay jaay ay safara kooku safara boobu du musa marché yow businessman nga si jàmbaar da nga nekk di teg dil jeunesse bi mais teg leen dil normalement quoi na rafet pas ay affaire de dégueulasse ay affaire de perversion de la jeunesse parce que yow normalement boo nekkoon Sénégal dañu lay tëj parce que li nga def nii dañuy woowee perversion de la jeunesse ñu bon ñi rek ñi lay topp ñoo nekk si suuf naan ay wàccee ko ñu soxla buzz rek ñooy am problème pour wàcc man awma problème wàcc dama ñëw wax ak yow affronter la de parole en parole su fekkee da ngay business nga business mais bu ci dugal perversion de la jeunesse ñun loolu mooy suñu problème ak yow après li si des ay say affaire de oui non génne fii ay 2-3 saar dañ lay fajee li yooyu yëpp gëmuñu ko ñun dañoo sonn instant yi ni man ba may nekk booy kuñ doon wooyee Serigne
kooku kenn amul baat pour wax si moom respect rek mais n'importe qui day jug naan sëriñ xam nga même ñu xamul sax dañuy yaakaar ne vrai sëriñ nga alors que doo vrai sëriñ boo toogee 1 2 3 tey nga wax waxu alquran suba nga def yëfu doomadaam gannaaw suba nga def waxu alquran gannaaw waat suba nga def yëfu doomadaam on sait même pas yow est-ce que yow amoo problème psychologique dafa mel ni suba da ngay tooñ yàlla gannaaw suba nga nekk ak yàlla après nga tooñaat yàlla après nga nekk ak yàlla mais ñi lay topp après dañuy doon ay benn espèce de doomadaam parce que duñu xamante fi ñu taxaw man au début dama la tegoon benn gain bu mag quoi bu ma nee Serigne Nante dama ne ah gars yi lui daa être quelqu'un de respecté te yow ajouté woon nga ma tu le sais très bien yow yaa ma ajouté follow ma ba pare après nga enlevé waat sa follow. parce que da nga commencé non mais ma yàlla dinaa la déglu 1 heure de temps mais ngir yàlla soo paree ni ma noppee ko ma wax loolu rek laa la ñaan waxal ba di 2 heures de temps. non man y a pas de nopp man dañoo ñëw ci débat. non dama bëgg mu leer dama bëgg nga xam ne. yaa ngi wax maa ngi noppi duma la dagg. mais saa yoo paree yow ba ne ma seex bi pare naa. waaw toogal déglu ma wax ba daaneel. non y a pas de souci. comme mu la doxalal. loo wax dëgg la. ma ne la non mais lu ma wax dëgg la kay ak lu ma waxul dëgg la loolu man moom instant yi li ma gis rek laay wax. non moo tax ma ne la waxal lu la. li ma nekk di la wax vidéo baa ngi noonu sama kanam bu la neexee mun naa ko teg loolu du problème xam nga donc au jour d'aujourd'hui yow instant yi war nga am 60 ans xaw ma 70 ans mag nga daal ba am ay karaw yu weex tàll wul instant yi moom lii saa yu TikTok bi rek moo nekk di la jéem a naysal mais nañ waxante dëgg instant yi yéen mag yi mel nii da ngeen war a surtout ay nit di leen topp da ngeen war a di teg booy ci code bu baax teg leen ci yoon bu baax mais ñun man maa ngi soog a gis sa vidéo fi ngay màccee ay jàngal nit ñi ni ñuy màccee koy te yow sénégalais nee nañ def nga ko yàgg na donc loolu moo lay won ne nii que lépp loo def si internet bi lu bon nit ñi dañ koy continuer yow boo dee woon depuis temps boobu noonu ñun ñii tey lañ koy gis mais dee nga bu yàgg donc yaa ngi jël bàkkaar sa biir bàmmeel est-ce que yaa ngi comprendre li ma lay tegal donc lii nii boo dee woon suba sax say vidéo fi ngay jàngal nit ñi ñuy màcc koy ay affaires yooyu noonu en tant que góor yàlla ah loolu noonu dañ koy continuer di gis te man baaluma la yow yaa man seetaan loo nga ma lu bon yow déjà amel nga ma ak déjà si loolu rek amel nga ma ak parce que man fu ma la tegoon du fii dama ne kii jaay rek la mais sañul def lii dafa ñaaw donc après nag lu la neex nga wax man loolu moo tax ma ñëw yéeg te nga bàyyi di jaay yëfu escroc yi nii di jël ay bouteilles safara di ko dugal ci biir yéen a tax ba sooy di jaay ay boulet di ko dugal seen tuun yi naan ay dañuy gonfler taat ay dañuy am jëkkër bu bees ay dañuy am kërëb yooyu yëpp ay duul la yooyu yëpp ay duul ñun gëmul lool ñun yàlla ak alquran moo tax ñu tekki ñu am lu ñu am te soxloo ñu dara dara mënoo leen ñu jaay dara yéen ñëpp ay immigré ngeen ay États-Unis ngeen di nekk ay kërëb fii nii bientôt seen kayit yi buñ ko tëbalee ngeen ñibbi donc jàmbaar nekk leen ay nit ah ñun jeunesse yi bëggatuñu gis ay genre yi mel nii yow yaa ma mag fukki junni yoon mais on n'a plus envie de voir ce genre de truc là j'ai énormément de choses à dire mais bu la neexee ma bàyyi la nga rebondir après ma rebondir sa ginnaaw. bi ci njëkk mooy yow bi nga ñëwee gis naa la maa la indi parce que dama la yàkkamti woon te li ma gën a bëgg mooy noppi bi ma la mayoon laa bëgg nga may ma parce que bu ma neexoon duma la jël su ma neexoon ma wàccee la ndax awma lu may wax ak yow mais sa ëppal géeg sa rilli gi nga nekkee laa bëgg a dagg tey mu yem te dafay yem li ci njëkk mooy yow sa ñàkk màndu ak sa mën a fen weesuwul nga ñëw fekk nit ku toog nga ne ko yaa ngi nax sénégalais loolu du question c'est une accusation gis nga kuy naxaate du ne fàng toog muy benn ñaareel ba lii nga tuddee saafara du saafara yow xamoo saafara man duma sëriñi lasraar buy bind nandite laa di sëriñu nandite yi di waxtaan ak ñoom ci àdduna ak lépp yow katante moo tax nga juddu man katante moo tax ma juddu katante baati olof la. subhanallah non déglul da ngay déglu rek xaar sa tontu léppay ñëw tontu automatique ngay am yow yee la bu katante amutoon doo fi toog di wax
man bu katante amutoon du ma fi toog di wax. Non da ngay dégg exemple si yow. non da ngay dégg man saaguma la yaa ngi wàccee sa bopp saagawuma la mais da ngay dégg sa bopp bul wàccee sa bopp. yow mais da ngay dégg yow tamit yow man. mais da ngay dégg yow kay déglu ba ma pare yaa ngi rek. dugg ci perversion. yaa ngi non dugg mais ci yow wax nga perversion ma ne la damay noppi. mais jëlal exemple si yow. mais noppi ma pare. neel man Serigne Nandité katante moo tax ma juddu. bul jël exemple noppi rek ba ma pare. man jëluma exemple bu ñaaw si yow. non mais exemple yu ñaaw yi si man noppi rek ba ma pare sa tonton. non y a pas de souci man saagantewuma ma. billahi saagawuma la mais même ma tontu nga nekk di def nii. waa léegi même ma tontu la. te bul wax billahi saag nga nekk di def nii. waa léegi même ma tontu la. il faut être respectueux. mais même ma tontu la. borom xel nga nekk di waxal. wala yow ñemewuloo suma tontu da nga ragal. man ñeme naa ko mais saaga bi. waa noppi su ma paree nga tontu. merci saaga bi bàyyi ko rek. jàpp si rek dina jot yow sa heure dina jot may ma loolu rek maa la yàkkamti woon yee yow kay may ma loolu. non ni nga tëjee micro bi tëj ko yow may ma rek ba ma pare bàyyil sa tontu dina ñëw léegi yow lii nga ne saafara la da ngay fen nit ku fen nga ne ko da ngay fen du saaga lii du saafara den koy bind lii binduñ ko lii naturel la du saafara kon yow fen nga wax nga loo xamut ku bëgg a defar nag du dem ba ci pénc fen boo xam ne ñëppay xam ne lii fen la loolu baaxut defarkat du fen kon benn fen mu ngi nii sa ñaareeli fen bi ci benn live nga ne man am naa 60 ans wala 70 ans ñi ma xam ñu ngi dund suma yaay mu ngi gaañu 2020 à l'âge de 52 waxal ci Ali Kalaj bi looy daw wax bi. non dinaa ñëw dina may ma rek 60 ans mais c'est normal yaa ngi doon 70 ans. donc yow kay may ma rek dinaa ci ñëw. loolu lapsus la. oh mais may ma rek xam-xam. yow munoo noppi ma tontu. yow ba léegi tontu woo yaa ngi daw. tontu dinaa tontu may ma rek. waaw yow instant yow instant yaa ngi xalaat waay yaa ngi xalaat li ngay xalaat moo bëri. bilaay di nga noppi. bilaay da nga daan xam naa ne dinaa la tontu. man amul benn problème noppi. waaw tëjal micro bi rek noppi rek merci yow sa tontu di nga ko am xaaral rek sa ñaareeli fen bi nit boo ko xamul danga koy woowee xee ñëw ne nit ki am nga 70 ans nangam da ngay fen man awma 40 ans xamuloo ma yow xamuloo ma beneen bi ci des soo xamoon nu société sénégalais tëddee di nga xam liy yàq ak li dul yàq mais yow xamuloo ko ñaar moo la daal feebari xel ak bëgg a siw daf la jaral lu nekk mais gis nga société bi ñii dañuy nekk ci yàlla ñii nekk ci tool yi di bay ñii nekk ci géej gi ñii nekk ci vie lu concerné nit ñi man Cheikh Ahmed Cissé may jàngale katante te su ma deeyee jàkkaarloog suma borom dama bëgg mu fay ma loolu man dama bëgg yàlla fay ma li ma ci doon jàngal nit ñi beneen bi ci des man duma sëriñ te lépp luy maye sëriñ am naa ko ci juddu ci xam-xam ci lépp beneen bi ci des mooy yow sa bopp danga nekk benn faux type boo xam ne danga ne tël xawma la ma gis nga wax benn cause bu noble ma abonné ci yow may la bët ma dem tuuti xam ne sa cause noobulul ma rocceekuwaat ndànk ci yow ba pare màndu dama rocceeku ba pare màndu parce que nit ku baax dafay màndu bi ma xamee man nandite bi xam ne yow sa cause baaxul honnêto den lay xam ngay yàq ñenn ngir ñenn am sa objectif bopp pour bëgg a relevant ci société bi ku am bës ku xew rek ngay attaqué ci laa xam ne yow doo waaja mais taalalu ma la live de wëriwu ma la sa live di jéem a yéeg parce que garmi laa bete la dama toog suma ruq bàyyee la sa bopp parce que am na ñu la bëgg am na ñu lay topp ngeen bëggante toppante du suma affaire man jàngale banaana nga wax man damay jàngale nu ñuy màccee kooy pour soo amee jabar yow mu mën a màcc sa koy bu baax. Jamaa ngir yàlla pas perversion ngir yàlla man bëgguma bokk laay foo xam ne dañuy wax perversion. ngir yàlla rek loolu rek laa la ñaan. man mun naa déglu lépp sa loolu di nga déglu ma wax dama noppi wax la te s'il te plaît sa manière du manière góor nag ay li nga def li mooy lan. sa waay correctel
soit droit. ngay nekk fii di rek yu dëggal ma ngir yàlla rek. pas de perversion pas de perversion. mais yow munoo wax sa wax ba pare ma war a wax nga wax ko do. non mais man ça fait 10 minutes man ngay déglu. non da ngay noppi yow ba ma pare comme man ni ma noppee ba nga pare. loolu wax non man pareewu ma de dama la may nga rebondir dama la may nga rebondir pareewu ma wax ba pare. su fekkee ne dama la may nga rebondir déglu ma rek. non dinaa ñëw da ngay noppi ma wax ak yow. y a pas de souci y a pas de souci. amul benn problème noppi ma wax man ma wax sama pare nga wax. amul benn problème man xam naa ne doo wax soo noppi doo fi wax. waaw mais y a pas de souci da ngay noppi ni ma noppee woon nga wax. mais ça fait 10 minutes man ngay déglu. non ban 10 minutes yow nga wax ba xotteeku. man maa moom suma live man 5 minutes laa wax dama teg chrono. même bu dee 3 minutes maa moom suma live damay wax ba noppi. yow yaa beneen noppi la waaw waxal après nga may ma rebondir. merci noppi. gis nga sa fen yi nga nekkee sa fen yi da nga koy bàyyi nit bu fekkee ne da nga am cause bu noble. doo ñëw yow da nga fekk naa la. jël Adamo ak Kaliphone di leen defloo publicité nga jug di attaqué naa la bañ la woowee luñ la wax lan nga tontu nga ne noo Adamo lii ak lii lay def moo tax ma koy yàq nangam ñu ne la Serigne Nante nga ne waa kooku moom duma ci am problème léegi yow bañ Adamo moo taxoon ngay xeex naa la waaye yow xam nga ne naa la ak Wave ak Tap Seen yépp ay société la mais Adamo mi nga bañ moo tax nga xeexi naa la loolu du cause bu noble. soo paree rek man yor naa fi preuve yëpp soo paree rek. defal ndànk rek. nakaw rek. yow defal ndànk rek. mais sa waay yow nag doo wax 40 minutes il faut que ma rebondir. man li ma neex loolu la wax ma tontu la. mais ma tontu la si li nga wax ba pare balaa ñuy dugg ci naa la. li ma jàppee woon sa wax yi ci suma xel mi. non li ma neex la fii génne nga ci leneen yaa ngi dugg ci leneen lu bees man maay wax ba doyal yow ba doyal Ahmed Cissé da ngay correct nag maay wax ba doyal nga wax comme ni nga noppi lu leer la nga noppi doo am gaay gis nga maay wax ba doyal mi ngi daw wax ba doyal mi ngi daw comme ñëpp dañu seetaan moom na la waxal yow non mais avant ñuy yegg si naa la may ma tontu la si li nga wax su ma doyul doo wax man fay parewuma doo wax. non mais man dama la bëgg a génneel ay preuve ci li nga wax. déedéet soxlawuma ko denc ko ba ma pare. dinaa pare yàgg dinaa pare yow kay denc ko ba ma pare rek. vas-y denc ko ba ma pare. continue. ok adduna yëpp a ngi seetaan. dama laa yéegal. gars yi di naan buzz laay bëgg a. non xaaral rek bàyyi gars yi. balaa may ñëw 1500 ngeen woon. man maa fi ñëw ñu nekk 6000 dégg ngeen ah. yow bu may ñëw fii 1500 ñoo fi nekkoon. non ay 1500 yow yaa tal loolu noppi leen tuuti ku bëgg a buzz Ahmed Cissé pour ma may buzz maa koy may buzz. maa ko ëpp abonné ëpp ko buzz. allez continue. yow sa matadi ak sa manki moo tax ngay non da ngay yow de wallaay su ma la ko waxee gëm ma duma la wàccee doo wàcce mais ni ma noppee man kay wàccuma yow kay yaa may wàccee déglu rek gis nga man bi nga ñëwee ci live bi dama noppi nga wax ma ne la saa yoo paree na ma doyal naa yaa wax ba ne ma pare na. non jàmbaar waxuma la lool. non dama la ne dama lay may nga wax ma. non Ahmed Cissé nit ñaa ngi seetaan. nit ñaa ngi seetaan mais nit ñi ñoo ngi seetaan. nit ñaa ngi seetaan nee naa la je te laisse parler pour rebondir Ahmed Cissé dafa déggul tubaab nag. léegi nag loolooy sa problème. loolooy sa problème déggoo tubaab. ne déglu ma lenn de xam naa ko de. damaa wax ci benn sujet yow de feek waxuma ba ndox fi doo fi wax phrase bu yegg. lii moom xam naa ko. day daw bugul ma génnee preuve yi. yow nit nga yow nit nga. man ma daw lu muy yàkkamti bëgg a plaler yëpp. non mais da ngay noppi cas par cas. ma toj lépp benn par noppi su la naqaree di nga noppi. cas par cas non yow man dama lay may nga wax. mais man dama bëgg a génnee preuve loolu moom mu neex la mu naqari la man xam naa ne di nga wax parce que man mën naa ruube man xam naa ne. doo ñëw ñu def cas par cas. ma ne di nga noppi de di nga ko def de. mais dama lay proposé xam naa loolu mais dama lay proposé déglu ma. déedéet noppi yow yaay kii. ma ne waxtaan bi man kay xam naa yow yaay kii noppi ma wax. noppi moom di nga ko def ma wax. yow wax naa fi 3 minutes noppi di nga ko def ma wax da ngay noppi ma wax ça fait 15 minutes yaa ngi wax nga door a wax waaye soo noppi kenn du fi wax da ngay noppi ma wax continue damal da ngay noppi damal merci mais c'est très grave non di nga noppi de man xam naa ne man su ma leen di nga noppi de di nga noppi léegi li ma la bëgg a wax mooy waaw man damaa taal suma caméra waaw noté wu ma
defuma dara mais dama la bëgg a tontu benn par benn ci li nga wax yépp ma lay décortiquer sa wax benn par benn. Jambaar man ñaari wax laa fi wax sànq ba léegi yow def nga ba ci naa la waxuma fi waxu naa la waxuma fi waxu naa la soo ma daggaatee fi ma waroon a tàmbalee foofu lay yow de di nga dox bul jéem a fen ok li may wax mooy nga ne nag may tontu man waxuma fi waxu naa la yaa fi waxu naa la yow pare nga ma tontu ci li may wax yaa ngi yokk mais ma rek tontu du forox man damaa mën a tontu yéen nee naa la yaa ngi dajeeg waxkat maa la yéegal waaw garaawul man de yàkkamti woon naa laay bi sax vas-y continue loolu tax ma ñëw mais man soo ma ñaanoon na ma sëñ bi dama bëgg a laay fag yow ma may la loolu non mais tu as dit que yàkkamti woon nga ko waa léegi man dama yéegoon wax la ñaari baat mais vu que yow yaa ne non yow waxoo ñaari baat non man ñaari baat laa wax man dama la ne bàyyi di escroquer nit ñi bàyyi di def perversion ban heure jot Paris ça va 15h15 moo jot instant yi ok non man 15h15 jotul xoolaatal heure bi mais 15h15 moo jot ci man non xoolal heure bi 15h05 plutôt ouais merci 15h léegi noppil ba 15h15 muy 10 minutes ma wax su 10 minutes bi ma may la 10 minutes vas-y voilà merci yow kay xaaral rek yaa noonu dama daw li ma lay tontu fi may njëkkee comme 10 minutes yi maa ko moom ci lay tontu la ma bëgg a wax yépp li ci njëkk dangaa ñëw ne lu tax ngay nax sénégalais yi loolu du question danga waroon a wax ne lii lan la mais yaa ngi nax sénégalais ça veut dire que am nga ay preuve danga waroon a indi preuve yi teg ko soo indiwul preuve yi sos la fen la muy benn ñaareel ba nga ne sa saafara yi nga bind lii du lu ñu bind du saafara da ngay fen lii ay garab la naturellement yuñ jëlee ci ay plante société bi koy liggéey xamuloo fan la jógee adduna yëpp xam nañ ne defaruma àndalaa buri dama ko jënd ribraan ko ministre de la santé daf ko reconnaître Amérique fii ñu reconnaître ko yow nag lu Amérique reconnaître dëkk ba mu jógee reconnaître ko du yow yaa ko mën a bonal mu ngi mel ni rek nit ñëw fekk la nga amee sa CFA mu ne la lii faux billet la boo ko sànnee dof nga kon ñàkk a xam moo la tax a wax te lii di 100% naturel ñu defar ko ba mu baax siil ko mu am everything comme ni ñuy jëndee ordinateur di ko jaay Sénégal man defaruma àndalaa buri parce que awma xam-xam bi mais businessman la bu intelligent xam li mu bëgg di ko def nag mën marketing jënd di jaay di ci am suma wërsëg te loolu métier yonantu la ñaari métier la da bay ak commerce man ayama commerce may def commerce muy ñaar ñetteel ba may jàngale laalante dama ne yow katantee tax nga juddu te du saaga wax bu rafet la man katantee tax boo koy wax bul tudd sama tur yaa ngi dagg suma 10 minutes mais jëlal exemple si yow yaa ngi manque de respect non suma 10 minutes de respect la sa waay yarul bul dagg suma 10 minutes bul dagg sa waay yarul tëjël sa micro tëjël sa micro bi ma ne la yarul jàmbaar micro bi yaa ngi dagg micro non suma 10 minutes bu ko dagg mais yarul suma paree di nga exemple si yow non di nga ma tontu yow soo respecté wul say parents man respecté naa samay parents mais tooñ bàyyil suma 10 minutes yi bu ko dagg yow yaa nekk di tooñ ne saaga nit ñi nga bàyyil suma 10 minutes yi yaa nekk di tooñ yow yaa nekk di tooñ yaa ngi dagg suma 10 minutes yow yaa nekk di tooñ yaa nekk di tooñ yaa nekk di tooñ yaa ngi dagg suma 10 minutes amal yar rek nga wax may ma rek yaa ngi dagg suma 10 minutes amal yar may ma ba ma pare may ma waaw merci bul dagg suma 10 minutes yow yella man katante bi may jàngale maa ngi ñaan yàlla su ma dee ma dajeeg suma borom mu fay ma ko bu sa bàyyi kattutoon sa yaay doo juddu kon yow katante tax nga juddu doomi katante nag bu bañee katante ñàkk joma tax amul argument mooy saaga non man saaga wu ma la yow tam moo amul argument frère du ma la saaga mais continue non ok yéen a ngi seede ne ku ne 10 minutes la am dagg na ma ñaari yoon te loolu rafetul ci débat te man bu amee 10 minutes wallaay duma ko dagg kon suma 10 minutes yi lekk nga ci benn 2 minutes mais may naa la loolu kon man katante bi may jàngale fa la ñu yàlla formé aadama rekk la bind ku dul aadama ci katante la jaar juddu baat bi nag c'est pas vulgaire te du réew baati olof la sexe leen koy woowee yow munoo jàngale katante te tuddoo baat bi xoolal olof ni mu rafetalee lëf mooy lu ndaw
ñu jox jigéen cër ak orma ba tuddee ko lëf léegi su ma la ne comme sa portable yaay bi mun naa la ne lëlee de sa lëfal ndey la ñeme ñu ma la ko wax parce que saaga la te pourtant sa lëfal ndey mooy sa portable yaay. diw dem na sëy mooy kat su fekkee ne nag ab saraxule nga dugg ci biir olof yi na da nga leen di régler loolooy waane da ngay yem sa place parce que déggoo olof. beneen ba ca des yow sa xeex noobulul su fekkee li ma abonné woon ci yow wàccee ko moo la naqari baal ma teyuma ko dama la foogoon nit koo xam ne ku logique nga mais bi ma xamee ne malade mental moo la dal dama la yërëm di la ñaanal yàlla faj la munuma ci dara. dépression dëgg la man mii dama dépressif woon dama dépressif day dal ñëpp mais dama faju ji su fekkee ne nag faju ji wuloo yow sa naqar ci nit ñi nga ko bëgg a wàccee ku ne nga ne suñ jeunesse bi noobul bi loolu problème la. ñaareel ba yaa ngi ñëw fekk ma naan ñun soxlawuñ li yàlla ak yonantu leen soxla da nga juum katante soxlawuñ ci yàlla ak yonantu katante koy bu dëgg rek bajo bu tooy leen ci soxla pour mu leer nañ su doon yàlla ak yonantu ko doon jullite rek ay katante te ñu dul jullit ñoo dàqalaalante. kon sa wax ji amut fii place taabul bi li fi nekk nii ci wàllum koy la jëm kon soo ma tiimee man mii jaaykati àndalaa buri bi nga xam ne boo defee 77 285 38 38 woote ma jaay la loolu mooy 77 285 38 38 lu mu gàtt foog ñu pip léegi su boobaa dafay métti da ngay ñëw naan ma non yàlla yonantu lii du yàlla ak yonantu lii koy la ak si diit su da xàmmeel yàlla ak yonantu te suñu waxee nii su ma 10 minutes yi su jeexee léegi 5 minutes laa def des na ma 5 minutes te su ma tontu jeex na ndax dama forox tontu léegi su ma heure su jeexee soo bëggee man ak yow ñu waxtaan ci yàlla balaa alquran yàlla balaa mbindeef yi yàlla ci jëmmam ji yàlla ci turam yi yonentu yàlla muhammad xaqiqatoom zahiram siiraam ñu waxtaan ci man ak yow yàlla ak yonentu rek àdduna du bokk nga xam ne yow sa maa la gën a jàgg maa la ëpp xam-xam ci diina l'islam duñu benn du combat su wax ji yëpp jeexee mbiri àddina dama bëgg nga dëju maag yow 10 minutes ñu waxtaan ci yàlla balaa alquran balaa nit ñi di bind yàlla nan la fan la ak nu mu nekkee ñu waxtaan ci nga xam ne yow boo amoon jom boole kook ngor xam àddina boo ma fekkee ma toog ñett nga war a séq ak man aay bi lu ci yàlla wax garab gi nu ma koy jëfandikoo ñaanal ma waaye ñàkk a xam sa bopp moo tax rek TikTok moo ñu tooñ sant yàlla Amérique dina ko tëj le 19 moo tax nga am relevant naan maa ko ëpp abonné 5000 personnes laa ci fekk man may businessman xam ne bu ma la jëlee nit ñi ñëw ma jaay may jaay sa kaw di la tontu di pib lu neex pare jël suma xaalis avancé dama am joti waxtaan ak yow bu ma ci añëwutoon gañe man may nitu intérêt mu leer ma ne boo toogee nit ñi bëri moo tax ma jël la may bondi jël la ba pare di la tontu di pib di joxe sumay numéro te doo ci mën dara te yaa ma may relevant bi te da nga ñëwoon pour weddi ma fekk ma ci même pas 1000 personnes yóbbu ma 7000 ma jaay kon ma wax leen ne miel baa fi balaa suma 10 minutes di jeex 3 minutes ma dese moom dafa baax ci jigéen soo ko jëfandikoo góor goo jëf kii dalay lu mu am jox la lu mu xam wax la moom numéro bi Amérique la mooy 929 867 8643 xam nga lii dafa métti ñëw doon xeex nit nga may ko 7000 personnes muy pip sa kaw lii mooy doy waar poudre la gis ngeen ni ñu ko defaree den koo tëj moom laa tuddee rëkk ci gënn gi junnee kuur xam ngeen ko junne léegi doy waar bii day raxas deret ba mu set léegi nag 77 285 38 38 loolu mooy doy waar àndalaa buri mu ngi nii xam ngeen ko yeelaa nee na saafara la dafay fende lii ay garab la yu ñu jëfandikoo ba mu baax société bu ministre de la santé ndangu Amérique ndangu ko ñu koy jaay muy dem Amazon ak fu ne ma jënd ci bokk ci am xel nag tuddee ko suma maam àndalaa buri mën a jaay parce que nit da ngay am xel dañ koy jëfandikoo mais bu dee mbaamum àll nga moom benn doomaram bu tekki dara dañ lay iri ba nga ñëw rek di business sa kaw kon yéelaa dese naa 2 minutes may naa la ko léegi mën nga jël 12 minutes yi nga tontu maa ngi lay déglu. Merci beaucoup. Donc, may nga ma 2 minutes, ça fait que j'ai 17 minutes maintenant. Merci beaucoup. Non, attends, du 17 minutes. Yo yaa ne may nga ma 2 minutes. Ça va, bul. Ça va, non. Waaw, defal donc 10 minutes la. Non, mais coupez ce micro. Waaw, ça fait 12 minutes, hein. Waaw, 12 minutes. Da nga juum ci 17 yi xam naa coupez ce micro, grave, loolu yëpp grave. Coupez ce micro. Non, man duma tëj micro bi, suma gémmiñ gi laay tëj. Déjà, da nga commencé naan da nga ma ajouté parce que dama doon def combat bi nga gis loolu déjà ay fen la yow ba nga may ajouté combat bi commencé wu ma ko woon
Adamo laa doon attaqué nga ñëw ajouté ma da nga bëggoon ut ay alliés c'est aussi simple que ça yow envoyé nga ma message moo xool loolu rek la non Jambar may ma rek bu bëri wax dinañ xam lépp mu leer looloo tax nga ajouté ma combat bi commencé wu ma koon combat bi maa ngi koy soog a commencé loolu mooy benn de deux gis naa si say waxtaan yaa ngi wax naan ay yow nandite nga dugg na fii gën a non yow doo nandite nga ne yaa ngi def pub defoo pub sama abonné yi ñoo feesal fii nii te sama abonné yi ñoom ñëpp ils sont conscients dañoo jàng la plupart ay étudiants ligne ay hommes d'affaires ya genre affaires yi nii duñ ko mus a jënd loolu il faut que mu leer la ba mu leer diñ fi toog 10 000 personnes am fii billaahi amul sama benn abonné buy jënd fii dara parce que ñoom seen bopp dañoo gëm yàlla loolu mooy benn jubante loolu mooy seen deuxième tour te yow dañ la xamee lan góor buy màcc kooy buy jàngale màcc kooy c'est-à-dire que jigéen buy jàngale màcc kooy ñu comprendre góor buy jàngale màcc kooy mooy góor jigéen te góor jigéen yàlla daf ko tere déjà yow booy wax ku xool sa kanam ak say manière xam nañ ne nii que yow da ngay jox sa bopp non Jambar bul ma coupé instant yi gàcce rek la li yëpp reetaanu gàcce la man dama coupé sama micro man lu yëpp waxuma ci loolu yëpp garaawul may ma rek tranquille ça va bien se passer xam nga donc boo toogee ci internet naan yow man maa ngi def samay business man xam naa diine xam nga looloo ci gën a bon xam diine ba pare di def lu bon looloo ci gën a bon ñun looloo tax dañoo ñëw ne gars yi s'il vous plaît ñun mag yi nga xam ne perte nañ toog Amérique wala toog fenn xeesal nañ ba sonn seen yaram yi tas nañ seen digg tànk yi amatul dara ñoom daal lépp lu ñëw rek ñu jox leen ko rek dañ ciy bëgg a ut plaisir ñooñu mun nañ jël say affaire def ko mais pas nouvelle génération bi ñoom dañoo am xam-xam dañoo motiver te instant yi xam nga tu as bien remarqué que internet instant yi TikTok dafa am ay docteurs ay jeunes docteurs yoo xam ne boo xoolee amuñu sax 25 ans di jàngale booy di attaquer xeeselkat yi di attaquer sa genre escroc yi gisoo ko de loolu c'est récent tout ça mais lii yëpp dina jeex yow sa boss c'est juste un moment booy dañ leen di yee benn par benn te bu dee ay affaire de xam-xam du ma ko def ak yow parce que da nga toog ci live au lieu nga jox ñu argument nga nekk fii di wax ay waxu yaay ay waxu kooy ay waxu yow sa yaay man du ma wax ak sa yaay parce que sa yaay xamoo ko mais dinaa ko respecter parce que c'est pas de sa faute su fekkee dafa jur doomaraam mun nga doon nit ku baax jur ab doomaraam loolu tout le monde le sait donc moom du ma ko dugal ci ay affaire am yow xaalis jaral na la jaay sa ngor xaalis jaral na la wax ay waxu kooy xaalis jaral na la nekk ci internet bi en tant que mag bu toll nii yow am ay bijaaw yu weex tàll taxaw di wax ay waxu kooy data ay je ne sais pas quoi yow après derrière nga bëgg a toog wax wow ay naan ay gëm naa yàlla gëm naa mais yéen ay fenkat ngeen yéen xaalis moo leen daaneel alhamdulilah sama yaay dafa doon benn ab góor boo xam ne dafa liggéey elle a mis au monde benn góor yàlla boo xam ne du affiché boppam pour xaalis dafa yor xaalis daf ko liggéey am ko lépp si ñàkkam te ñun loolu lañ bëgg pour nouvelle génération yi sa genre yi moom yàq nañ te yaa ngi wax tout à l'heure di wax ay waxu xénophobie ay kii way boo nekkee ab saraxule wala ab je ne sais pas quoi saraxule ñoo la gën parce que ñoom ñoo gën a tabax biir Sénégal instant yi nii saraxule rek ñoom ñoo la gën ñoom ñoo gën a tabax biir sénégalais boo xoolee étranger ñoo gën a tabax biir Sénégal instant yi nii boo xoolee Sénégal bañ ba muy sénégalais étranger yi la ñu rassemblé le plus parce que ñoom ñoo fa nekkoon y avait toutes sortes de nationalités ba ñuy wax tirailleurs sénégalais yi c'est pas les sénégalais seulement y avait des ivoiriens des maliens lépp mi ngi woon ci biir ñoom ñoo tax Sénégal am tey ñoom ñoo créé Sénégal bi nga toog yow ku la xool xam nga ne que amoo boppu sénégalais boppu gambien nga gën a am parce que sa genre yi xam nga foofu rek ngeen mën a kii ku la xool rek xam loolu noonu mais yow yaay toog naan ay nit ñi sénégalais xaw ma ne man en tant que man su ma nekkoon japonais sax au moins man sama influence sama abonné dama koy def sur le positif nga ne man damay yàq nit ñi jusqu'à présent kenn musul gis yi laa mu jël nit boo xam ne mi ngi def lu baax Sénégal mu taf ko ne ko yow yaa ngi def lii non ñi ma mës a taf ñoom ñëpp ay sàcc lañ ay arnaqueur ay nit yoo xam ne ay jaaykatu xeesal ay doomaraam rek laa taf Sénégal te ñoom laa gën a taf ay ñoo xam ne ay dañuy def ay programme mu borom ñaari tour loolu rek laa taf sama kii
mais su fekkee yow ñooñu noonu ay nit yu baax la si yow mais tant mieux pour yow donc tontu boobu laa la amoon pour wax la ko si li nga waxoon ci loolu nañ ñëw ci Nala xaw ma ko xamaanuma ko Adamo dafa def ma tontu ko nee naa ko yow doo saaga ndey nit ñi affiché taatu neenu sénégalais yi am ci ay abonné ñëw di ci def ay partenariat ñun ñuy toog di ko seetaan loolu ñun duñ ko def loolu yow boo koy def nga def ko parce que naa fekk nga mais ñun duñ ko def si lañ attaqué Nala borom Nala dafa woo di xola di jooy enregistré nañ lépp génnee nañ ci ñaari vidéo mu woo ñu di baalu ak bul génnee li si des buñ génnee li si des TikTok bi toj donc sa waay sa melelele bi dama def ko keneen man dama ñëw wax la nee nii que sa li ngay jaay nii ay duul la pour man ay duul la waxuma la ay safara wala ay xawma na ma ne la ay duul la man maa la ko wax yow si lenn rek nga siwee ci TikTok bi góor bu doon bu doon jàngale màcc kooy góor bu doon jàngale màcc koy si loolu rek nga siwee TikToku Sénégal te nañ dem on va regarder un peu lii mooy liggéeyam après nga bàyyi lii mooy liggéeyam matt ci lal bi yooyu noonu yéen comprendre da ngay nii bu baax après nga bàyyi su ndox génnul ci banana do ko dëgër la bu baax la baax bàyyi noonu kon xool leen manière bi maa ngi dinaa jàngale ci groupe bi tey ci guddi suma groupe WhatsApp bi dinaa leen wan nan la ñuy màccee banana foofu moom amul woddu kàddu parce que privé la am audio la ku koy génne yaa ko génne billahi jambaar yow boo toogoon fii ak suba saaga sama ndey saaga sama papa saaga sama ancêtre yow billahi duma la tonto parce que da ngaa yées boo pare yow fii ak 200 000 ans say vidéo la ñuy gis sa doomi lii la ñuy gis sa doomaati doomi lii la ñuy gis say seetaati seet lii la ñuy gis ay papa góor jigéen lañ amoon ay maam góor jigéen lañ amoon di wane naka la ñuy màcc sa waay non man loolu yëpp li jëntiwuma ko may ma wax rek may ma wax may ma rek heure bi xool ko yow sa jëmu bopp xam rek sa jàmbaar xool ko sa jëmu bopp rek bu jotee di ñu ko xam donc man loolu laa ñëw pour wax la li ngay def à côté say business sama yoon nekku ci defal lu la neex àndal ak ku la neex xam nga jaayal sa taat ku la neex loolu sa problème la dañu ne bu leen ko jàngal suñu rakk yu ndaw yi lañ leen ne bu leen ko jàngal c'est tout. merci léegi sa heure bi jot na ma amaat 10 minutes li may njëkk a wax mooy bi ngay ñëw xëy na da nga préparé wut woon moo tax bi ma la tontoo da ngaa réer amatoo dara la wax kii damay comprendre jàkkaarloog Cheikh Ahmed Cissé yombut mais ma tontuwaat la benn bi nga njëkkee ñëw wax ci lii ba ma la tontuwaatee waxaatoo ci da nga cee daw ça veut dire que wan nga àdduna ne da nga doon fen wax ma la damay nax sénégalais mais ma da ngay nax sénégalais lii ay fen la lii amul benn autorité bu ko autorisé. amul benn autorité da ngay duul jàmbaar da ngay fen da ngaa wax 12 minutes ma wax 12 minutes laa dañuy débat da ngay duul. ok léegi man noppi naa yow waxal soo paree ma wax. jël ay affaire dugal ko ci ay bidon ñoo toog ci internet bi naan Amazon da koy kii Amazon da koy lee. yow saa yoo paree ma wax sa waay s'il te plaît bidon bi nga yor. léegi wax na 12 minutes. non man instant yi nii déglu ma rek damay ñëw taal sama live parce que sama abonné ñoo ngi may xaar xam nga du ma la may buzz longtemps. xam nga yow c'est la première fois ngay am 7000 personnes. mais damay taal sama live dama ñëw waxtaan ak yow ça fait 30 minutes maa ngi fii. non mais noppi naa yow kenn mais ma tontu rek noppil ma tontu. non déglu ma wax nga tontu naa la ma ne la sa bidon bi yëkkati ko s'il te plaît yëkkati ko won ko nit ñi. saa yoo paree ma wax. non yëkkati ko won ko nit ñi rek sa bidon bi nga yor noonu. yëkkati ko. mais yëkkati ko won ko nit ñi. man daal dinaa am ngor ak. dama la ñaan dama la laaj ngir yàlla yëkkatil sa bidon bi won ko nit ñi. non si lii la ñuy wax yëkkati ko. yëkkati ko rek nga won ko si caméra bi. waxa rek.
soo ko yëkkatee woon ci caméra bi dinaa woon ñëpp ne da ngay duul amul benn autorité bu ko autorisé fii lépp loo def autorité bu ko autorisé c'est l'étiquette il est derrière xam nañ société bi ko def xam nañ entreprise bu ko fabriqué xam nañ fu mu jóge yow bul daw de soo waxee toogal ma tontu la. non dëggalu ma ne la yëkkatil sa lii est-ce que da nga koy yëkkati wala yëkkati woo ko. ma yëkkati suma lii de wax ju ñun naan tey leneen lañ yëkkatil sa lii ak ma yër sa lii. non sa waay yëkkatil bidon yi nga yor nii yëkkati ko. jàmbaar man mënuma la bëgguma la may buzz longtemps yow da nga bëgg ma toog. bul daw de xaaral sa. non man du ma fi toog du ma la perdre temps may naa la 30 minutes ma ne la waxuma yëkkatil sa bidon bi. bul daw de. boo yëkkatiwul sa bidon bi damay dem sama yoon yëkkatil sa bidon bi. waa léegi yëkkati naa bul daw. yëkkati ko woon ñu ko carrément. yéen nag yaa ngi bëgg a métti nag waxal rek. jàmbaar woon ñu ko carrément dañoo bëgg a gis étiquette bi lañ bëgg a gis. étiquette fabricant bi étiquette fabricant bi lañ bëgg a gis sa waay. man ma wane ko. jàmbaar woon ñu étiquette fabricant bi ci ginnaaw. bul daw de toogal a xaar sa tool. garaawul woon ma sa waay dama bëgg a xam fan la man maa ngi nekk sama ordinateur dafa am lu may xool. yow kay waxal rek. man dafa am mais sa waay yow vas-y kon yow bu ko kii ok bon damay dem taal sama live sama abonné yi. mun ngeen dem doo ma may ma tontu la balaa ngay dem tonton Yella. merci man wax naa la li ma lay wax. waa tonton Yella doo ma may ma tontu la tuuti ngir yàlla. non mënuma la may buzz. waaw may ma tontu bi tonton Yella may ma. tu ne mérites pas. oui ma su ma jëndee Dakar may la soog si mbaal ma tontu la. non. oh tonton Yella dem na lay duma adumoo man dama am xam-xam saf làmmiñ mën a tontu Yella waroon ngaa xaar sa tontu yow di dootoo ñëwati kon ñu continuer lañ doon def suñu waxtaan la den ko doon iri rek commerce ci kawam ba pare yemale ko waaw fenam yëpp weeru na kon daal lii mooy àndalaa buri dañu continuer suñu live ku ci bëgg a jënd nga ñëw ma wax la te dama toog pour commercialiser li may def loolu moo fi tax a toog léegi bii mooy àndalaa buri gis nga naa ma yëkkatil sa bouteille ñi ko war a gis den koy gis dégg nga da ngeen koy yëngal ba mu saf xam ngeen ne moos man ni ma jaayee àndalaa buri ma ñëw di yëkkati étiquette ki ma ko jaay wan ko Yella pour prouver naan di teelaan na su boobaa ñu xam ko contacte suma fournisseur na ko dafay jënd sa bagage tuddee ko àndalaa nangam yàqal ma suma teraanga duma ko wane ci àddit mun naa yëkkati ko maa ngi dem suma ne wane ko ma ne koo wane ni ma dawee Sénégal lay dawee wane di man nit intérêt bii xam suma intérêt mën koo sàmm ma ne ko duma ko wane ci àddina muusut toog daan ma wane ko ma ne koo wane ay Yella yaa mën a fo nag moom daal xam naa ne àndalaa buri gi daal mu ngi nii di buri 77 285 38 38 mooy àndalaa buri 77 285 3838 bii mooy doy waar yéen a ngi dégg bii mooy miel bi pour jigéen amuñ benn étiquette buñ mun a wane te duñ ko wane mais daal nee na lii saafara la yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan te ànd ak Yella ci dëgg wan leen ko ne day fen lii du saafara dafay fen loolu du dëgg te moom li ko naqari pourtant fayu na nag nee na ma sa yaay su juree doomaraam fayu na de waaye dafa mer rek mais bu dul katante du juddu te yéen xam ngeen lu ma wax waaw kii nee na ma Ram don't stop I'm gonna buy today even if I don't need it nee na su bëggul sax day jënd pour dooleel sëñ bi waaw su bëggul sax moom day jënd pourtant katante bi may jàngale moom ci la juddu ak lan moo ko leer ndax pa kii dara leeru ko ci te lépp lu mu wax tontu naa ko leeralal naa ko xamul mais yéen soppeem yi dimbale leen ko mu gis thérapie
mu ndànk-ndànk ni muy yuuxu ak ni muy nàngamee dafa métti torop daal da ngeen koy dimbale mu gis thérapie. man moom duma dem ci live fam duma ko tudd waaye bés bu ñëwee fii dajeeg waxkat dëgg lay dajeel waaw dinaa wax ba pare may ko na ko waxal mais bu ma ko tontoo mu daw de dama ko tontu ba mu dugg ci saako yi naan kii bi naala bi affaire bi nangam ma ne ko yow tamit Cheikh Ahmed neexut a sóoru di ak koo xam ne da lay déglu ñeme na encaissé loo ko wax du ko déstabiliser te moom da lay déstabiliser tontu la doo xam foo koy jaar benn la la koy sabajal te bi ma ko ne katta tax nga judd mu ne bu ma ko waxati loolu saaga la ne leen ko mu xam ci live yi muy dugg de na xam live yi muy dugg ak yum dul dugg live fu Cheikh Ahmed Cissé jàkkaarloog moom yombut te man li ma gën a mën ci wax mooy nga ne ma ne man moom loolu laa gën a aay moom nga ne ma ne la loolu moom ku ma ko may ci àddina ma lekk la nga ne ma ne dama daan tekk di la déglu soo waxee man noté benn nga waxaat man noté nga wax man noté dama la koy tontu benn par benn ba nga foog ne dama laa fàtte soo waxee ma jëlaat mais daal xam leen ne àndalaa buri gi mu nga Sénégal mu nga Gambie mu nga Mauritanie dina dem Maroc doy waar gi mu nga fa miel baa nga fa waaw numéro bi 77 372 96 96 77 285 3838 waaw bu dee Amérique 929 867 86 43 929 867 8643 léegi nante dama leen bëgg a wax dara dama bëgg ngeen bàyyi ko xel gis ngeen doomu aadama boo nekkee ci mbir dangay am stratégie tey dama ñëwoon heure bi duma koy live pour jaay su kaa amul Sénégal vie du am yaa ngi dégg may dox ci demande yi ba gis ki fi ñëwoon léegi ma yëkkati ko indi bi ma ko indi mu naan nga ne ma ne looloo neex sénégalais yi dañuy ñëw moo tax kuy jaay créer buzz fu mu nekk bu fi nekkoon live bi dina dem ba 7000 moom bu taalee du am 7000 man bu ma taalee du ma am 7000 mais comme ñun ñaar la rek dañuy ñëw seetaan si ci foofu ngay jaayee kon bi ma ko doon éegal xamoon naa ne dinaa ci gañ parce que bu yéegee mu ne nga ne ma ne mu ne nit ñi dañuy seetaan ci Sénégal dafa am lu ko neex man lu rek laa ci bëggoon a gañe te bi mu ñëwee dama créé na ko bàyyil ma wax nga noppi ma wax fam noppee ma tontu ko 5 minutes publicité 3 minutes 7000 personnes di xool di gis di jël numéro bi 7000 yooyu bu 50 jëndee 50 fois 25000 xaalis la kon situation bu nekk seen àddina rek profitoo leen ci fii dara bonul loo bonal mooy bon loo baaxal mu baax moom su taalee live fam du am 7000 man kenn du ma am 7000 mais sénégalais moo am lu mu bëgg foofu nag boo fa yeggee ca ngay jaay allo yes ok su fa yeggee ci ngay mën a jaay kon réew mi kenn rek moo fi am 25000 cas te du cas muy Adamo
keroog nee naa ko Adamo jaayal sa 25000 kaay mu ne ma bu rëyatee ma indi la nga jaay àndala buri ma ne ko boo ko defee ma bëgg kon yàlla na seen jàmm yàgg bi jaahi nabi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam bëgg naa ci yéen jërë ngeen jëf da ngeen di nekk nante doon nitu intérêt àdduna jeex na ba pare ku doxalul sa intérêt bul dox ci intérêt bye bye.